الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ما شاء الله لا قوة إلا بالله اللهم اجمع لنا بين الصواب والصواب وأعزنا يا ربي من الزلل ربي اسرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واسلك بنا نهج رشد وأكفنا زللا وأترك لنا الجن والشيطان يا الله وكملا كل ما ننحو ونقصده وهب لنا كل ما نختار يا الله اللهم أخرجني من ظلمات الوهم وأكرمني بنور الفهم وافتح علي بمعرفة العلم وأحسن أخلاقي بالحلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mboolem mbokk yi nga xam ne ni ñu ngi topp seen TV Gelor ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen ndokkeelaat bu baax waaye di ko tàmbalee ci sëriñ alxaaji Jeng mi nga xam ne nii moo def juhdu bu mag bile di ko ñaanal tawfiq ak mboolem ñi nga xam ne nii ñoo koy ànd ak moom di ñaan yàlla mu boole ñu ci defal qabul ndongo bi nga xam ne nii mooy bëgg ànd ak yéen ci jataay bile ñu ngi koy wax imaam Ali Aboubacar Dieng mu am yéene di ci def ay jataay ci waxtaan ci xam-xam suñu kemtu lay kàttan ci loo xam ne nii day nekk ak fàttalante mu mel ni dañuy wax ni li kulli maqaamin maqaal jataay bu nekk rekk ak lan fa war a waxtaane ginnaaw dugg nañ ci weer wi nga xam ni mooy weer wu màgg wi di weeru koor di shahru ramadan al mubarak kon suñu waxtaan dañ koy jël ci lu jëm ci koor ak yi ca aju mu mel ni waxtaan yooyu bëgg nañ ko def ay pàcc saa su nekk rekk ak lañu ci waxtaane lu jëm ci wàllu koor koor nag bokk na ci ponki lislaam yi nga xam ne nii jaamu yàlla gu màgg a màgg la nga xam ni sunu boroom wax na ko ci alquraanul karim di wax yaa audu billahi min ashaytaan arrajim yaa ayuha alladina aamanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun baqara mu ni yéen ñi nga xam ni gëm ngeen yàlla te wéral seen ngëm gi mu ngi wax ni kutiba alaykumu siyaam kutiba foofu mooy forida mooy farataal na ci yéen koor comme nim ko farataale woon ci ñi leen jiitu woon mu wax ba tey nii
fa man shahida minkumu shahra falyasumhu képp koo xam ne nii fekkee na weer wi te mu nekk ku man na ko woor. koor nag bokk na ci jaamu yàlla yu mag yi nga xam ne nii ndax boo xoolee la'allakum tattaqun boobule moo la koy xamal, ndax dañuy wax ni koorkat bu nekkoon examen ñu ni ku ci dugg ba génn ci examen boobule sa diplôme bi nga ciy gañe mooy taqwallah, mooy ragal yàlla. te kat ragal yàlla ku fexe ba mu nekk ci yow nga bokk ci ñi gën a tedd fa yàlla. lu koy firndeel alquraanul karim mu ngi wax ni wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum inda allahi atqaakum. ginnaaw bi yàlla bindee mbindeefam yile ñépp sosoo ci suñu maam aadam ak xawa mu def ñu nekk ñoo xam ne nii suñuy meloo dafa wuute waaye suñuy dëkkuwaay wuute, kon mu mel ni ñu nekk ay peuple ak i peuple waaye nekk ay xeet ak i xeet, kenn ku nekk ak fa nga càllaloo. mu mel ni kon xeet yooyule ak peuple yooyule kenn gënul kenn, mooy ku weex walla ku ñuul, waaye peuple gënul peuple lu dul ci ragal yàlla. kon li tax yàlla def ni ñu wuute ci melo yi ak nekkin yi mooy ñu xàmmente, waaye fa nit di gën a tedde moroomam mooy ci ragal yàlla. kon koor mi képp koo xam ni taxawe nga ko ni ko borom bi santaane bëgge ko ni, ragal yàlla googu moom nga cay jële. kon yàlla nañ ko yàlla yombalal ba ñu mën koo taxawe. koor nag dafa bokk ci jaamu yàlla yi nga xam ne nii dafa am li ñuy wax shurutu wujub, mooy charte yi nga xam ne nii mooy daje ci nit ki ngir koor war ci moom. bokk na ci charte yi mooy nit ki day nekk ab jullit ba noppi, kon ku nekkul jullit koor waru la. bokk na ci charte yi mooy al buluux, mooy nit ki day mat, niñ koy waxee mooy majeur. kon xale yi nga xam ne ràññetle wuñu ñooñu koor waragu leen. waaye bokk na ci charte yi mooy al aqlu, mooy kon ki nga xam ne nii xelam mat na, nite na. kon ki nga xam ne nii dafa am feebaru xel koor wàcc na ko. ba tey ki nga xam ni it dafa am lu mel ni li ñuy wax junuun, mooy lu mel ni sadd walla yu mel ni feebaru xel boo xam ne daane na ko ba xel mi dem, kooku itim koor wàcc na ko ba xel mi di dellu si. bokk na ci sart yi ba tey nga nekk fi nga dëkk walla ci réew mi nga dëkk, comme niñ koy waxee mooy nga bañ a nekk ci tukki. ndax tukki moomu day waral nit ki bu ko neexee mu bañ a woor, ndax loolu kat ab ruxsa bu borom bi tabaraka wa taala may ay jaamam. te dama doon wax ni képp ko xam ni yàlla may na la rekk jëlal.
te yàlla moo ko may ay jaamam moo tax mu ni waman kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar képp koo xam ne ci yéen nekk na ku feebar wala mu nekk ci ab tukki na teg koor gi bu weesoo mu fay ko ci yeneen fan yi nga xam ni mooy ñëw fay googu nag sartaluñ ko ci danga koy fay mu tegaloo waaye mën nga ko fay noo ko mane bi maanaa mën nga woor tey bàyyi suba woor gannaaw suba bàyyi beneen bés ba ca topp ba keroog sa fan yi nga xam ni leboon nga ko jeex ca na mu gën a nekke ak yombal bokk na ci charte yi mooy ci lu jëm ci wàllu jigéen ñi mooy jigéen ji bañ a nekk ku gis baax niñ koy waxe wala muy ku xam ne nii day gis li ñuy wax dereti ku am doom ndax jigéen ji boo xasee gis baax donte ñi ci diggu bisu koor la dafay dagg koor gi koor waratu ko ba keroog loole di taxaw naka noonu ki nga xam ni dafa am doom di gis deret jooju ñuy gis bu boobaa moom itam day teg koor gi ba keroog muy tàggook loole su ko defee mu fay ko ci yeneen bés yi kon nag léegi loolu moo doonoon pàccub tey bi dañ ñëw ci yeneen yi lu bokk ci faratay koor yi ak yi nga xam ni mooy yi ñu sib ci koor ak liy yàq koor ak yi ci aju ak ngëneel yi insha allahu taala subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka